السلام عليكم دلنا جام متشين سين لخيو تي في وانا كلا تعالوا لي داني لين دي واخ نين ابوني وي دي بارتاسي تاكات في اي انفورماسيون رك لا ني لين في ديكتال كون نك داني نيو جين تي كيغا خامنتي مودي الحاج مكي فاي موم ميغا خامنتي ني مو ييكتي 1 مليار دال ديكوي جيبل خليفه جنرال دي موريد شيخ محمد المنتخا لورا نك جور تو لو ري ري ادينا بي نينا ني موم داي بوليتيك واي نك يمرت لولي nena ñu dañuy jël suuf jambor mom makki fay diko jaay suuf yo xamanteni ni ay doomu adam ma ñoko mom seeni mam mom mu ne moko mom jël di jaay rek loolu nak adina bepp diko ciow waye nak may yëkëti yenen kaddu yu doy war mu ne ki di Macky Sall da fay liggéeyal Serigne Touba ta Macky Sall mi kata wa Touba ñun ñepp da nañu and kat la jappalé Macky Sall waye neena Macky Sall da fay limi def dafa bax neena koy lo bëgg ñaan ko suñu mën xam mi defal lako loolu nak nit ñi ne mom ak Macky Sall dañu andi politique waye nak dañu ñu leen toppal lepp kéde mbacké fay dal mom yëkëti na 1 milliard français fa jëbal ko Cheikh Mohamedou Muntaha khalifa général de Mourid yalla na fa suñu borom yagal lool te wérel ko kon nak kéde mbacké fay 1 milliard nit ñi nenañ walum politique la wala ci réew mi la ko jëlé wala mom day japp suufu nit ñi diko jaay waye nak dara du leen ci raw ak seen seen biir lu xew TV mbiru mbacké fay dana ñu leen ko toppal ba mu wërté wor ci digëntéem ak lan la def ba jël xaaliss bobé waye nak bu ñu leen faté abonné ta partager vidéo yi ngir kat seen bi lu xew TV dara du leen ci ëmpu jërë ngeen def yeen ñi ci for seen biir lu xew TV jaa ngeen jëf.